waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak fanweer muy 430 ci bi waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit yi borom bi tabaraka wa taala ñu nekkoon rek ci question bi ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ndax kat buñ demee ba xam ne nag yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala julli moom moo ci ëpp solo ginnaaw bu wéetal yàlla jàllee moom la ñuy njëkk a régler bu yawmal qiyaama bu baaxee lépp baax bu bonee nag moom musiba am na googa julli nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jiiteel boppam di wax ne jullee leen ni ngeen may gisee may jullee kon ki nga xam ne dafa bëgg a am ngërëmal yàlla googu julli daf koy jàng du ko def rek jullig aada waaye daf koy jàng ba xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee bu taxawee bu rokoo bu sujjootee buy taaya bu yépp rek loolaay tax mu mën a jullee noona lu mu gën a jegee nag jullig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan gën a rëy tuyaaba gën a am ngëneel yi ko ci borom bi tabaraka wa taala tegal ñoo ngi woon ci taxawaay ba ci jàng fatiha aku saar wax nañ ci wàllu kàbbar ya ndaka lay kàbbare buy kàbbar fan lay teg ay loxoom ak bu kàbbare ba pare ñaan lay jàng foofu loolu jàngoon nañ ko bu pare mu wax a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi daal di wax bismillahir rahmanir rahim daal di tari fatiha moom jàngoon nañ ko taxaw nañ ci ndaka lañ koy jànge ak ci wàllu tajwid ba ak ci wàllu firi maag yépp bu pare mu daal di jàng aw saar bu noppee nag lan la war a def mooy day daal di jëm nag ci rukon bi balaa ñoo àgg nag ci rukon bi dana am ñaari masala yu ñu leeral foofu ba ci njëkk moo di ne imam bi bu dee day jàng ba gàgg ci alquranul karim te fekk am na ay maamum yu nekk ci gannaawam dañ koy jubbanti maam dañ koy gàgganti loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa jàng ci julli bi mu jàngee mu
alquran ji xaw a jaxasoo ci moom am aay yoo xam ne daa jaxasoo maanaam mu runge bam noppee mu laaj Ubay ne ko ndax yow bi ñuy julli yaa ngi woon ànd ak ñun mu ne ko waaw mu ne ko lan moo teree nga gàgganti ma kon maamum bi bu fekkee ne moom xam na alxuraan ji bu imaam gagee da koy gàgganti diki noonu bu yàqee da koy jubbanti niki noonu léeg-léeg kii julli yëg ne seytaane mi ngi ko yàqal julleem ci di ko jax-jaxee benn di ko gagloo wala di ko jax-jaxee daal xel mi boobaa dafay muslu ci yàlla wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim daal di tafli ci côté càmmooñam ñetti yoon loolu dalil bi mooy xadiisu Usmaan ibnu Abil Aas radiyallahu anhu dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane daal dafa dox sama digganteeg sama julli ak sama njàng daf may rungeloo maanaam daal buy jàng seytaane daf koy lëjël ba nga xam ne du xam lu muy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daaka shaytaanun yuqaalu lahu xinzab mu ne ko loolu de seytaane la boo xam ne ñu ngi koy wooye xinzab mooy turam mu ne ko nag fa ida ahsastahu fa taawaz billahi minhu bu fekkee ne dem nga ba yëg ko na nga ko muslu ci yàlla ci moom benn nga ne a'udhu billahi min al-khinzab wala nga ne a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim ndax boo ne min ash-shaytan ar-rajim booba khinzab ak ñëpp ci dugg mu ne nag ko nag watful ala yasaarika salaasan nga tafli ci sa côté càmmoñ ñetti yoon tafli bii lim ci jublu mooy wal boo xam ne day ànd ak tuuti ay lor yu ci nekk tuuti waaye nag waxuñ nag tafli boo xam ne maanaam day génnee lor yëpp déedéet nee na Usmaan ibnu Abil Aas nee na ma fa faaltu dhalika fa adhabahu Allahu anni nee na ba ma ko defee rek yàlla daal di koy jële ci man nga xam ne loola yëgatuma ko kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon Usmaan ibnu Abil Aas képp koo xam ne it seytaane mi ngi lay waswasa di la jax-jaxee ci sa julli nga man koo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu daan pare ci njàng mi maanaam jàng na fatiha ba pare daal di jàngu saar day noppi ab noppi bu ndaw a ndaw boo xam ne maanaam pour mën a waajal rukkoo bee ko tax a jóg noppi googu du pour maamum bi mën a jàng fatiha déedéet waaye pour mu mën a waaj moom pour dem rukkoo ji ci wàllum maamum ndax dana jàng fatiha wala duñ jàng fatiha masala boobu boroom xam-xam yi dañ ciy wuute loolu mooy bu dee ne maamum bi dafa nekk ci julli goo xam ne imam bi da ciy biral waaye bu fekkee imam bi day yàllu moom maamum bi day jàng maamum mooy ki julli ci ginnaaw imam boobu moom day jàng dana jàng fatiha dana jàngu saar waaye bu fekkee ne imam bi dafay biral nga xam ne day wax ci kaw boobu nag la borom xam-xam yi wuute ñenn ñi ne maamum dana jàng fatiha ñenn ñi ne déedéet day déglu njàngum imam mi te loolu mooy wax ji nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy li gën a wér dalil yi ci rot yu xaw a bari la donte buñ ko bëggee indi fii dana xaw a gudd waaye loolu mooy liñ jàpp ne mooy li gën a wér moo di ne maamum bi dafay déglu ndax borom bi moo ne buñ jàngee alquran na ngeen ko déglu te noppi fa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu te loolu ci julli la wàcc kon bu imam bi jàng ñaar rek mën a am maamum bi ànd ak moom di jàng wala mu toog diglu ko liñ ko digal foofu mooy na toog diglu ko léegi bu dee daa toog diglu ko kañ lay jàng fatiha ci julli liñ ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari sakkata yi la ci daan def mooy bu pare buy kàbbaree balaa muy wax alhamdulillah ak bu paree njàng mi yépp balaa muy rukkoo bu njëkk ba
duwaawul istiftaax la ci daan jàng bu mujj bii moom lu tuuti lay doon loo xam ne pour mën a séparer diggante njàng mi ak rukoo bi foofu jàng fatiha sax xaju fi maamum bi bu fi bëggoon a jàng fatiha balaa moo ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim imam bi dana rukoo te kenn waxul ne imam bi na xaar maamum yi na noppi xaar maamum yi parce que loolu bu ko waxoon dañ koy laaj ana dalil bi kon giseesul fuñ ko fi programme kon fan lay kañ lay jàng fatiha yàlla moom li mu ko digal ci buy imam bi jàng alquran muy jàng ci kaw muy dégg na déglu loolu mooy ndigal li loolu tax ñoom ñëpp dëppoo ci ne buy jàng saar wi moom daa war a déglu ndax aaya boobu te kon it fatiha moo gën a yay ci saar wa daa war a déglu bokk na it ci dalil ya yi wane ne maamum bi daa war a déglu njàngum imam mi moo di ne bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a aaye ñuy jàng ci ginnaaw imam ba mu des fatiha loolu la leen njëkk digal dafa nekkoon ci jullik fajar di jàng njàng mi diis ci moom mooy am ku koy jaxase xam nga ne bu imam day jàng am kuy jàng ci ginnaawam da koy jaxase ba mu paree mu ne leen la'allakum taqra'una xalfa imamikum amaana yéen de da ngeen ni jàng ci seen ginnaaw imam ñu ne ko waaw dañuy jàng sax njàng mu gaaw muy ngir mën a njëkkanteeg imam bi mu ne leen laa taf'alu illa bi fatihatil kitab bu leen ko defati lu dul ngeen jàng fatiha fa innahu la salata liman lam yaqra biha ndax fatiha moom koo xam ne jàngu ko doo amuk julli loolu la leen njëkk a digal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen bis muy jullik suba ginnaaw bi loolee amee amati keneen kuy jàngati ba jaxasewaat ko mu laajati hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan ndax am na kenn ku jàng ànd ak man fa qaala rajulun na'am benn waay ne ko man waaw man ma mi maa doon jàng na'am ana ya rasulallah man mi maa ko doon def fa qaala inni aqulu ma li unaza man maay jàng lu tax ngii ni xëccoog man njàng mi maanaam bàyyi liin njàng mi abu hurayra daan ne fantaha annaasu an alqiraati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma jahara fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilqiraa nit ña daa di bàyyi jàng ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee biral njàng ma maanaam bu yonent bi dee jàngati di biral nee na nit ñi nag duuta jàngatuñu woon dañ doon déglu xiina sami'u dhalika min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bañ déggee loola ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba lañ ko bàyyi nag daan ne wa qara'u fi anfusihim sirran fi ma la yajharu fihi al imam ñuy jàng nag di yalu ci foo xam ne imam bi du biral donte wax jooju noonu ñenn ñi nee na dañoo lënkal ne du waxi abi hurayra radiyallahu anhu waaye waxi borom xam-xam yi dañoo werante ci kan moo wax jooju ndax abu hurayra la wala al imam az-zuhri mi nga xam ne moo ndax xadis bi muhammad ibn shihab az-zuhri da ko riwaaya ci yenn riwaaya yi ne abu hurayra moo ko wax ci yeneen ya moom ci boppam moo ko wax léegi nag looloo indi borom xam-xam yi wuute wax ji waxi kan la ndax waxi abi hurayra la radiyallahu anhu wala waxi muhammad ibn shihab az-zuhri ñenn ñi lënkal ne waxi abu hurayra la ñenn ñi ne wér na ne waxi muhammad ibn shihab az-zuhri bokk na ci ñi wax loolu mooy cheikh nasiruddin albani moom dafa gëm ne dafa lënkal riwaaya yi wax ne wax ji waxi abi hurayra la radiyallahu anhu waaye du waxi muhammad ibn shihab az-zuhri waaye lu mu ci mën di doom bu dee ne abu hurayra la moom kon dafa nettali ne kon saxaaba yi nekkatuñu woon di jàng bàyyi woon nañ bu dee ne muhammad ibn shihab az-zuhri la kooku ci ñi gën a xam xaalu saxaaba yi la bokk
suñ ta wax jooju te fekk nekkul lu mu xam moom ab taabi'i la waaye boo xam ne ku xam saxaaba yi lool la xam gu mag a mag xam asar lool léegi nag kooku suñ ta taxaw nettali ne saxaaba yi lii lañ doon def après te nekkul ne lu mu xam la kon loolu lu mu ci mën di doon rek benn atte bi benn la kon daal loolu mooy li mujj mooy saxaaba yi bàyyi jàng complètement ci bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma amaat beneen xadis boo xam ne daf cee wax ne man kaana lahu imaamun fa qiraatul imaami lahu qiraa koo xam ne dafa am imaam kooko njàngum imaam mi mooy am njàngam loolu xadis boobu al imam ibnu abi shayba moo ko génne ak imam ad-Daaraqutni am na ay yoon yu bari yii doon musnada yii doon mursala yooyu duñ ci dugg ci détail yooyu parce que dars bi laajul dugg ci détail wàllu xadis bi ci ni muy wére ak borom xam-xam yi niñ koy jàngateeg yu mel noonu xadis boobu ñenn ñi dañ ko wéral ñenn ñi wéraluñ ko bokk na ci ñi ko wéral Cheikh Nasiruddin al Albani rahimahullah kon daal bu fekkee ne maamum bi imam bi mi ngi jàng ci kaw moo xam fatiha la moo xamu saar liñ ko digal mooy na déglu alquran loolu la koy Yàlla wax loolu moom lu leer nañ la wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu li ñuy jaaxaloon nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon ne leen bu may jàngati bu leen jàng ba mu des fatiha waaye moom ci boppam moo demaat ba waxaat saxaaba yi bàyyi jàngaat ma complètement ko defee loola la muy firi moo di ne maamum bi moom lañ yoonal ci moom mooy nay déglu te bañ di xëccoog imam bi di jàng wax jooju nag boroom xam-xam yu bare bari moom lañ wax donte nag yeneen wax ja it mooy jàng fatiha na jàng fatiha loolu it ñu bari wax nañ ko kon masala boobu dafa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wuute ak wuute gu rëy waaye liñ jàpp ne mooy ci li ci gën a dëgër moo di ne maamum bi du jàng fatiha bu dee ne imam bi mi ngi biral waaye day déglu da koy déglu kon fii la ñuy yamande ko tey insha allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي